kon maam Cheikh Ibra Fall bi mu feeñee jamono ci Touré Atoumane Fall ci atum 1855 ci njeexital li la ko maam Ahmadou Fa Rokhaya tuddee maam Ibrahima Ngóone Njaay maam Ibrahima Ngóone Njaay nag daa nekkoon foofu ci Kajoor nekkoon mbokk maam Ahmadou Fa Rokhaya bari woon loolu xam-xam nag moom itam daa wattu ci Alxuraan amoon lu mu jàngal waaye jur maam Cheikh Ibra Fall lu bari ci téere xam-xam yi moo taxoon nag mu tudd ko maam Ibrahima Ngóone Njaay moomu loolu atum 1855 la tombeeg bisub gàmmo ca guddi te gàmmo googu at moom dafa tombeeg altine maanaam ca xaaju guddi ci la Cheikh Ibra Fall feeñ jamono kon talaata ji day dugg di benn pam talaata ci maam Cheikh Ibra Fall kon bis boobu maam Cheikh Ibra Fall feeñ jamono doon bis bu sell doon bis bu laab doon guddi goo xam ne ci la sangu mbindeef yëpp feeñ jamono waaye guddi googu tam la sëriñu murit yëpp feeñ jamono di maam Ibrahima Fall Lamp Bal Mouridine loolu xew ko Touré Atoumane maam Cheikh Ibra Fall feeñ jamono ci anam boo xamante ne bi néew na góor yàlla goo xam ne feeñ na noonu jamono ndax daa wax maam Atoumane Diop ne ko Atoumane Diop mu ne Fall mu ne ko jigéen ñaata weer lay wan aw lor mu ne ko Fall dégg naa juróom-ñeenti weer ba ko fukkiyel maam Cheikh Ibra Fall ne ko juróom-ñeenti weer nday seeni mu njaay mosuma yend ci moom benn bis mbaa fanaan ci moom benn bis maa ngi ne ko Fall noo doon def mu ne bu guddee maa ngi ci pii yàlla yi su bëccëgee maa nga diggante Kawsara ak Sam-Sam ne ko yàgg ci nguuru yàlla gi lool nag te gisuma nday ju ma attan daa di wax ne guddi gi ma Seydina Jibril fekkee Firdawsi ne ma Ibra Fall sa borom nee na dem àddina jot na nee na keroog laa waaje lépp lu ma am nee na keroog it laa tànn sama waa kër ak war a sukk jébbulu daane Atoumane damaa fekkoon yonentu bu tedd sallallahu alayhi wasallam mu tànn ki doomu aadama yi Sëriñ Tuubaa sama sëriñ bi dikk tànn ci li ñu doon màkk tànnoon ma romb fa ñaari tànn yooyu dem belli ci malayka yi sama waa kër moo tax Baye Fall jukki malayka la yor maam Cheikh ne ci malayka yi laa leen tànne nee na keroog it laa wër àddina ba mu jeex gisuma jenn ndey waaye sama borom yàlla moo ma joxoñ nday seeni bu njaay njare ma xool ko daal di xam ne kii mat na nday góor bu ne nee ma jaar ci moom na daal di feeñ jamono waaye nag maam Cheikh Ibra Fall di wax ne guddi googu doom bari woon na lool sikki sàkka ak i wax ndax sama jëmmi démb laa àndaale moo jaaxal jaam ñi ndax xam ngeen maam Cheikh Ibra Fall bi mu feeñee jamono day mëni suta gis ci moom yàpp yaramam déedéet lépp daa mel ni gubu mboq woo xam ne danga ko xolli fees dell ak kawar ba mënoo gis yàpp yaram bi mu ne kawari yéen yi da doon wàcc bay muur xefi mu ëndaale fanweeri bëñ ak ñaar zakir yàlla kaw ak suuf na ci Alxuraan sori lool waaye biir ndëgguy tànk yi dañ ci bindoon allahu biir loxo itam allahu lañ ci bindoon waaye aw làmmiñ allahu lañ ci bindoon loolu nag jaaxaloon lool magi njare ak waa Kajoor ba taxoon na coow li bari ba ñu dem woy sëñ Demba Maam Njaay njare ma nekkoon foofa bari xam-xam lool di wàlliwu ne ko dañoo am ci kër gi kët gan goo xam ne mbindee fu mel ni moom daa mës a wàcc jamono ndax melokaan wa ñu gis ci moom ba du rab jinne la mu laggeen nu mel ni ko moom day yàpp yaramam mëne su gis dara daa fees dell ak kawar ba mel ni mboq mu ñu xolli te it lañu gën a jaaxal mooy kawari yéen yi day muur xef yi mu ñuul kukk nag la ko toppi daa àndalay bëñam zakar yàlla kaw ak suuf ci fajar googu it la maam Cheikh Ibra Fall njëkk a wax ak jaami yàlla yi damaa xamul nit ñi ñu ngi koy bàyyi xel ci histoire wala déet waaye maam Demba Maam Njaay njare moomu dikkee ba xool ko daa wax ne ba leen coow li bàyyi wax ji lii ak xànc la ndax lu baree bari ñoo ngi ko dégg ci yoonu murit root nag maam Cheikh Ibra Fall te duñ xam li ko waral ba ki turu yàpp sa xànc woowu sax na keroog la door maam Demba Maam Njaay njare moomu moo wax ne
bàyyi leen wax ji ak coow li lii ak xànc la ñu ne ko luy xànc mu ne loo xam ne dafay ñëw waaye léegi mu dem keroog la Cheikh Ibra Fall njëkk a yëkkati kàddum ne xànc gi dikk dem taxut mu ñëw sëñ Bàmba lay wër su ma gisee moom góoreel leen ñoom ay nit yàlla lañu aalim lañu ay wàlliwu lañu mën nañoo teeku ne ñu xam ne kon la daa xewati na yàlla wàcce ci na kiimtaan waaye ñu andi toqental maam Cheikh Fall ni leen man ak sama sëriñ bi may seet dañoo mànd ki leer yàlla xiifatuñu maratuñu lu dul ngóoru yàlla gi rek ñun du suñu dund kon ñu xam ne leneen moo nekk ci moom maam Cheikh Fall it mësta fanaan ci kaw lalub maam seeni bu jaay njare bu guddee rek daf ko naa sama ndey sama sëriñ bi may seet daa bëgg alxuraan yóbbu ma ca kaggu alxuraan ya balaa asamaana set jëmmut mu fekk ma fa kon foofu la daa fanaan su fajaree yaayam dem jël doomam boot loolu nag andi woon ci Kajoor coow lu bare maam sa njaay rek maam séeri mu njaay téye ko ndax yàlla moom saabu ne la ceew dara dalay mottali ki lépp nekk ak moom ba 1861 lañ dalal Cheikh Ibrahima Fall Alxuraan ca Touré Atoumane Fall daara ja yaayam nekkoon baayam ne fa maamam ne fa maam Njaay Fatma nijaayam nekk fa foofu la dalee alxuraan moom nag maam Ahmadou Rokhaya Njaay jàngal na ko tuuti baayam it jàngal na ko tuuti waaye nijaayam maam Njaay Fatma jàngal na ko waaye ci yaayam nag la wàcce kaamir maam Séeri bu Njaay njare moo ko jàngal ba mu bind kaamir jox yaayam delluwaat bindaat kaamir andil ko maam Séeri bu Njaay njare ne ko dencal ma kaamir bi mooy sama seere maag sëñ Bàmba sama sëriñ bi may seet ne ko ndax alxuraan ba mu jeex bayit bu ki nekk li ko tax a jóg maa koy jëf waaye sëriñ bi may seet bayit bu ki nekk la ko tax a jóg moo koy wax ne ko dencal ma kaamir bi su may gisee moom la yóbbaale maam Séeri bu Njaay jël kaamil boobu daal di koy laxas ci benn rabalu dënk daal di koy denc ci gaalam maam Cheikh Ibra commencé nag doon jàmbaar lool rafet lool silvise taaru daal di commencé wane xar baax ci Kajoor defut jëfi ndaw waxut jëfi ndaw jaaru ci po jaaru ki dara daana ànd ak dongoy daara yi rëbbi Cheikh Modou Ablaye Fall Ndar mi ngi nettali ne maam Cheikh Ibra suñ ma sànni seen ak kéwél da koy dàq ba jàpp ko ku xam kéwél ak ni mu gaawee mu ne Cheikh Ibrahima Fall day dàq kéwél gi ba tekki tànk bi nee na am bis dongo yi ànd ak moom rëbbi ñu dàq génn kéwél ba jàpp kéwél gi maam Cheikh Ibrahima Fall jàpp kéwél gi bi mu ko jàppee dongo yi daw song ko maam Cheikh daal di bàyyi kéwél ga mu dem ñu ne ko waaw lu tax nga bàyyi kéwél gi mu ne xanaa déggulee kéwél gi li ma wax mi ngi naa ma Cheikh Ibrahima Fall yaa xeetli ruu bu yàlla bind te maa nga bàyyi samay doom ba leen nàmpali te suñ ma loree ab xiif gaañ leen nee na ma xam ne kon saa borom yàlla moomu dénk ruu yi ma bàyyi ko mu nàmpali ay doomam kon loolu maam Cheikh Ibrahima Fall àggoon na fa ci nguuru yàlla gi te booba jébbalu ko ci Serigne Touba mu des turu Baabul Muridiin loolu bi mu jébbaloo la waaye daa bay maam Seyni bu Njaay nag man ko njëkk a dégg ci Kajoor ndax maam Seyni bu Njaay njare daanam ci dàgg ja di bojj benn bëccëg di bojj ba yàgg Cheikh Ibrahima Fall daw romb yaayam dugg ci àll bi maam Seyni bu Njaay njare àgg suuf dana kii Cheikh Ibrahima Fall moom da gaynde gi ma seen ci àll bii bu dajeek moom day du ci mucc maam Cheikh Ibrahima daw ba fekk gaynde ga mu tëdd maam Cheikh fëgg gaynde gi ne ko jógal góor du bett moromam gaynde ga fudd Cheikh Ibrahima Fall tekki nopp bi amat ko ba jàkkaarloo yaayam ne ko lii daaba la waaye yow maay sa daaba yow keroog lañ tàmbali naan daabay maam Seyni bu Njaay gaynde ak maam Seyni bu Njaay njare loolu xewe ca Kajoor te Touré Atoumane Fall te booba Cheikh Ibrahima Fall génnagul dem seet Serigne Touba melokaanam nag da ko ëndaale ndax moo ne sa borom moom woo ba ma ñëw mu tegtal ma lépp loo war a jaar loolu nag danaa bàyyi xel maam Cheikh Ibrahima bu baax a baax sa borom moo woo ba ma ñëw mu tegtal ma yépp yoon boo xamante ne bii fa laa war a jaar mu ne lu ngeen gis ma koy def yàlla ma ko jàngal lu ngeen dégg ma koy wax yàlla ma ko wax loolu nag kon aw yoonam nanu xam ne kon suñu borom yàlla moo ko sant yoon wi moo ko tegtal fi mu war a jaar
moo ko waxit li ci war a nekk lépp te génnul daray Alxuraan ndax lépp jëf la kon bokkoon na ci mu ne sa borom moo ne ma Ibra Fall boo demee daaru duniyaa di fa julli baa ngay woor rek duma la fa yàgg sa wakkat nee ma ne yàlla lu tax ma topp ma la borub julli ak koor fa ma koy fayee jaam ni ëllëg doo ko fekkee waaye Ibra Fall borub jëf laay topp nee ma xam ne kon li ma yenu moo gën a diis te mooy jëf mu ne sama dikku àdduna it yàlla moo ma yebal ndax sono Seydi mu Njaay mooy sama fukkee bi ndey ak ñaar ñett ngeen baal ma mu ne am naa fukki ndey ak ñett ak ndey Seydi mu Njaay njare mi nga xam ne ci moom laa mujjee feeñ kon daal di wax ne jamono jii ma dikk nag ki ma indi daa mës sa ñëw ku mel ni moom it daa mës sa ñëw nee na wane ko it ku dut man doo yàlla mënoo ko liggéey sa borom yàlla jox ma ndigal ci ma dikk ànd ak moom daana waaye su ma gisee moom yéen ñëpp ngeen di gor kon loolu it ndoorte la ci maam Cheikh Ibrahima Fall ca Kajoor